leen jëf sama gars yi di leen nuyu di leen ziar tey nag dafa am ku ma bëggoon waxtaanal muy le comédien du peuple le soi-disant avocat boobu du ma tudd turam parce que amulul njëriñ société bi lu dul saaga xasaate saa yu yeewu mu ngi si deru Ousmane Sonko mu ngi si deru Barthélémy Dias mu ngi si deru Guy Marius Sagna Assane Diouf ak Ousmane Tounkara ak Dame Mbodj te ñooñu duñu ay moromam loolu laa bëgg mu xam ko ñooñu fépp fu ñuy waxtaan xel mu sell la ñuy génnee xam-xam génnee luy jëmale réew mi kanam mais moom dafay singale ay nit bañ leen contrôler lenn nag laa la bëgg a wax depuis lors ku wax ci plateau bi nga jaay ko doole jaay ko arrogance naan ko jàngoo droit te kenn mësulaa gis nga wax ci xam-xamul droit kenn da ngay waaxu nit ñi mais xamoo dara bu fekkee ngay woote dëgg la nag Pape Ndiaye bu Walfadjri journaliste Pape Ndiaye woo na la ne ngeen débat ci wàllu droit boobu ba léegi nag yaa ngi wëndeelu boobu ba léegi yaa ngi jaar gauche jaar droite sénégalais yi ñoo ko bëgg Pape Ndiaye woo na la ci débat ci xam-xam ci idée mooy ci wàllu droit comme que da ngay jaay rëy laamin foo toog ci plateau bi di rëy laamin da journaliste yi yéen na ngeen jàng droit xamu leen droit yow mi jàng droit léegi nag dañ lay ñaan nga dem toog ak Pape Ndiaye Walfadjri comme que arrogance ngay jéem a jaay ak réew bu boobaa xam-xam dina feeñ foofu wasalaam.